mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax yéen ñiy suivre chaîne bi di LTS tey ñu bëgg a ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante si ni moo di gouvernement bu bees bi nga xamante si ni tabb nañ ko lu yàggul dara ak coow yi ci juddu ak yenn wax yi nga xamante ni moo nga ciy am waaye ba léegi boobu dañ lay ñaan bu fekkente si ne abonné go nga abonné te nga bës cloche de notification bi pour beneen vidéo buñ dugal nga mën ci jot ñi sàkku ci yéen nag ñi nga xamante ne abonné gu leen ngeen abonné bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne ngeen di seetaan vidéo yi tamit ñu ngi sàkku ci yéen ngeen di like vidéo yi maanaam ngeen koy j'aime ndax vidéo bi YouTube gën ko mën a partager. dañuy ñëw rek ci gouvernement bu bees bi nga xamante ne tabb nañ ko 25 ministres 5 secrétaires d'État muy loo xamante ni lu am solo la ndax gouvernement de rupture buñ koy wax lii mooy gouvernement de rupture. ndax am na ci ñoo xamante ni ñu ngi bokk Pastef mais feesuñu bu baax ci médias yi et tout ça alors que ñu ngi ci gouvernement bi am ñoo xamante ni bokkuñu Pastef ñu ngi ci gouvernement bi am ñoo xamante ni maanaam nekkul gouvernement boo xam ne séddoo la wala pàccoo la ni ñu ko Ousmane Sonko ak Pastef ñoom Bassirou Diomaye waxee woon daal gis nañ ne noonu lañ doxalee gis nañ ne ñëwuñu ngir séddoo mais dañoo ñëw ngir liggéeyal askan bi. te loolu nag ñëpp teg nañ seen ay bët képp koo xamante ni yaa ngi taxaw di wax leneen tul yow la engagé quoi ndax lii dëgg Sénégal yi xam nañ ko benn nit ñaar nit waruñu taxaw génn di bëgg a diaboliser askan bi ak président Ousmane Sonko loolu du dëgg du yoon te jaaduwul. moo tax caaxaan yi nga xamante ne mu ngi am ñëpp gis nañ ko ñëpp teg nañ seen ay bët am na ci loo xamante ni jàppoon nañ ne Sénégal war na mën a dépasser loolu am na ci ñoo xam ne ñi ngi tëb di wax naan gouvernement bi. dëkk teel amul ministre dëkk teel amul ministre loolu ay caaxaan la gis nga ministre de la république la ñu wax waxuñu ministre de la région wala ministre de waxuñu ministre boo xam ne pour gox la quoi ministre de la république loolu la ñu wax. léegi ministre boobu aajuwul dëkk diw am na ministre dëkk diw am na ministre ñoo dëkk bu mënta am ministre bu ko mënta am loolu waxu naa fekk la quoi ak jaxase xel yi ñu bari ñu commencé di wax naan dëkk sangam dafa waroon am ministre dëkk sangam dafa waroon am ministre dëkk sangam waroon am te amul teguñu ñu fenn faale wuñu loolu ay waxu naa fekk la képp kuy wax loolu na la leer ne nekkoo nit ku jub doo nit boo xamante ne da ngay wax luy jariñ askan bi sa yëfu bopp nga nekk ak naa fekk ak bëgg fimiste bëgg féewale askan bi loolu mooy li am. ministre yi ñu fal pour Sénégal la liggéeyal Sénégal la amul benn dëkk bu ñuy beddi amul benn dëkk boo xam ne dañ koy favoriser ñëpp la ñuy yemale même pied d'égalité liggéeyal askan bi loolu moo leen tax a jóg mais buñ taxaw fii di jaxase askan bi naan leen ministre de la république dëkk sangam amu ko dëkk sangam amu ko nañ bàyyi caaxaan yooyu fu mel ni Touba ñi ngi gis ñu naan teguñ leen fenn ndax amuñu ministre luy loolu nañu bàyyi caaxaan fu mel ni beneen dëkk ñi ngi naan amuñu ministre luy loolu. nañu bàyyi caaxaan yi ñun soxlawuñu ay ministre tel pour dëkk dañoo soxla ministre boo xamante ni Sénégal ngay liggéeyaloo dëkk quoi boo fi falee ministre yoo xam ne pour dëkk la ñuy liggéeyal benn njëriñ duñ ko fi def amul luñu benn njëriñ li ñu soxla moom ministre yoo xamante ni dañuy liggéeyal seen askan te loolu mooy dëgg mais taxaw di tappale ak ay caaxaan di naafeq di wax loo xamante ni teguñu ko fenn loolu lu mën a ñàkk la loolu la ñu wax ne nañ ko arrêté ci nu mu gën a gaawee ndax du dëgg du yoon. teguñu ko fenn te gouvernement tamit nit boo ko wóoloo ba fal ko da nga koy bañ a fàqasal da nga koy bàyyi mu liggéey nga may ko temps mu liggéey mais yow fal ko gouvernement am commencé gul sax ngeen commencé critique yi fii wax ku nekk di wax ñoo te ñiy wax loolu lépp nag boo xoolee ñooy borom zéro pour ñoo xam ne sax demuñu woon élection en même temps mën nañ ne sax ñoo xam ne amuñu dara Sénégal yi teguñ faale wuñ leen ndax xam nañu duñ nitu dara am na loo xam ne nañ ko bàyyi. gouvernement bi dañ koy soog a fal nañ ko may mu liggéey loolu mooy dëgg bu fi kenn nekk di diaboliser wala ngay wax naka sudul noonu caaxaan yooyu nag nañ ko jël teg ko à côté quoi am na loo xam ne dafa rafetul dafa ñaaw gouvernement boo xamante ni yow jëlagul sax fonction nga commencé di ko diaboliser lan nga ko war a critiquer ku jëlagul fonction ku li commencé gul loo koy critiquer lan. altine nañu wax passation de service et tout ça koo xam ne jëlagul benn fonction nga bëgg taxaw di ko critiquer di dal ci kawam di wax yoo xam ne n'importe quoi pour lan. nañu arrêté quoi nañu arrêté ñu bàyyi gouvernement bi may ko temps mu liggéey ndax lii ñu wone nii ñëpp gis nañ ne lii ñu wone lu dal xel la nekkuñ fi di parparloo quoi nekkuñ fi naan dañuy jël ñi àndoon kese dañuy xool ñi nga xamante ni liggéeyal askan bi mën nañ ko ñi nga xamante ni am nañ ci ñoom yaakaar ñu jël leen ñu ñëw liggéeyal Sénégal loolu mooy dëgg
mais caaxaan yi nga xamante ni si lañ nekk nañ ko arrêté am na loo xam ne